Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi tey ci vidéo bi dama leen a bëggoon a woon benn nouveauté bu bees boo xam ne WhatsApp génne na ko mooy envoyer léegi ay vidéo comme ni ngeen di envoyer audio yi voilà exemple loolu yomb la pour nga def da ngay ñëw fii voilà soo ñëwee da ngay gis ne icône bi à la base lii nga am voilà léegi da ngay bës fii nii da ngay bës gis nga icône bi day changer parce que auparavant bii rek nga amoon. voilà bii nga amoon bii moo lay permettre nga envoyer audio léegi ngay gis ne soo defee nii dina la permettre léegi ngay envoyer vidéo en même temps mu nekk audio léegi pour nga def da ngay ñëw juste nga def nii léegi nga def nii léegi soo xoolee instant yi yaa ngi nii voilà nga wax par exemple sa soxla lépp après voilà soo paree par exemple instant yi supposons ne pare na su ma paree da ngay def nii nga def envoyer léegi soo defee envoyer da ngay gis ne suupa da ngay gis ne vidéo bi dina envoyer vers le destinataire kii automatiquement voilà léegi ngay gis ne tranquillement sama defee nii voilà gis nga moo nekk nii voilà ok jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné partage jaa ngeen jëf